Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. Image bi ngeen di gis ay nit lay yor ay jaasi ak ay paaka di caw seen bopp ak ay yet loolu moo waral seen jëmm yi nàcc ni ñan ñooy def lii ak lu waral lii lan mooy cosaanam ndax lu sax la ci diine waaw wala déet boo ma toppee ci vidéo bi dinga ci am lu la leer lii nii moom la ñuy wax muzahara boo xam ne day ànd ak al-latm wa tatbir wa tadrib suñu mbokk chia yi ñoom ñoo koy def lan moo waral ñu koy def liñ ci jublu mooy ci bésu fukkeelu fan ci tamxarit yem ak bés bi nga xam ne ci lañu boom imam Hussein ca Karbala nga xam ne mazlum def ko jëf ju ñaaw tooñ ko faat ko moom ak ñi àndoon ak moom ki defoon loolu di Ubaydullah ibn Ziyad comme niñ ko leeralee def nañ ci vidéo bu yaatu nga xam ne Yazid ibn Muawiya moo ko yebaloon ca Iraq ca Kufa ak ya ci aju boom googu ñu boom njabootu yenent bi alayhi salaatu wasalaam dafa metti lool ñi nga xam ne ñoom ñooy askanaloo ci chia rawatina ci chia yi nga xam ne ñoom la ñuy wax chiat isna asariya wala nga ne imamiya chia nag dafa bëri ay pàcc am na ismailiya am na zaydiya am na isna asariya ak ya ci aju ci biir pàcc yooyu tamit am na ay façon doctrine ak ay njàngalin yoo xam ne xaw na am ay wute tuuti seen biir waaye loolu taxu ñoo jóg ala kulli haal lii du diine bu ci jiitu mooy aada la te loolu des na ko leeral ci biir vidéo bi boo demee ci seeni téere ñoom seen bopp di nga fekk ni saxal ko ci aada la boo xam ne ñi ci gën a ràññeeku mooy waa Iran ak waa Hind mooy waa Inde ak ñenn ñi nga xam ne ñoo nekkee ca Iraq lii nag aada la goo xam ne dem na bañ solal ko mbubbu diine waaye am na cosaan li mooy lan ku ne xam ne ni chia isna asariya saa bu événement Karbala jubsee dañuy nekk ci ay nakar rawatina ci bisu Ashura bi di bis bi nga xam ne ci lañ boom imam Hussein ci atum juróom-benneel fukk ak benn 61 ci gàddaay gi loolu nag niñ ko doon métitloo bu njëkk cosaan li dañ daan daje di jooy ak di def ay marsiya yu bari ci imam Hussein di ko waxtaanee Karbala ak ya ci xewoon noonu lañ ko daan nakarloo jamono di dox nag ba ñenn ñi dugal ci lii nga xam ne dëkk boo dem wala askan woo gis am nañ seeni aadaat yoo xam ne buñ amee lu leen metti noonu lañ koy nakarloo ci la yi daal di tàbbi ñu commencé di tuur seen deret wane benn solidarité ci imam Hussein ci nañ tuure woon deretam ca Karbala ku ne xam ne ni imam Hussein mazlum dañ koo tooñ te it ca Karbala liñ fa tuur ci deret kenn xamul lu mu toll niñ ko def moom ak ñi àndoon ak moom loolu duñ ci dugg def nañ ci vidéo beneen ba ca topp lu tax ma ne aada la mooy boo demee ci alkaafi bu imam Kulayni am na ay riwaayaat yi fa dikk yoo xam ne yenn yi mu ngi bàyyeekoo ci Muhammadul Baqir yeneen yi mu ngi bàyyeekoo ci Jaafaru Sadiq ak yi ñu demee ñuy wax ni bu dee riwaay bi nga xam ne moo bàyyeekoo ci Abi Abdallah alayhi salaam moom mooy laajte mu laaj Fudayl naka ngeen di dundee bisu Ashura Fudayl ne ko dañuy toog di zikar ak di jàng marasi yi nga xam ne mooy martial imam Hussein ak di waxtaane imam Hussein ak la ko dal ca Karbala Abi Abdallah alayhi salaam daal di koy ne tilkal majalis uhibbuha fa ahyu amrana rahimallahu man ahya amrana Abi Abdallah alayhi salaam daal di koy tont ne ko waaw góor noonu laa ko bëggee del leen dundalee noonu sunu mbir yàlla na yàlla yërëm képp koo xam ne noonu lay dundalee ci fàttaliku gi nga xam ne moom lay fàttaliku Hussein ak lañ ko defoon ca Karbala lii benn ndigal la bu bàyyeekoo ci seen imaam yi ba léegi déggoo fi tuur leen deret wala dóor leen seen bopp wala defee leen ko comme niñ koy defee ñenn ñi te lii du chia yëpp nag pour maandu tamit lii du chia yëpp ñoo koy def am na ñoo xam ne gëmuñ ko te duñ ko def boo demee ci alkaafi ba léegi nee na niñ daan dundalee bis bi mooy bil bukaai wa qiraatil marasi wa zikri masaabi Hussein alayhi salaam niñ ko daan dundalee daal mooy daan nañ jooy am na beneen riwaaya bu ci yokk wa ziyaaratil qubur niñ ko daan dundalee daal mooy daan nañ jooy daan nañ jàng marché yi
daan nañ waxtaanee li nga xam ne moo dal Xuseyn daan nañ siyaare ci xabroom tamit ca Karbala nii daal lañ ko daan dundee waaye lii ñuy def ni amu ci woon boo demee ci Ibnu Taawus moom it nii la ko saxalee Siyar A'laamin Nubala bu imaamu Zahabi nga xam ne ci téere ahlu sunna yi la bokk moom it nii la ko saxalee nee na kaana ahlul Kuufa yabkuuna ala Xuseyn yawma asura wa yazkuruuna maqtalahu nee na waa Kuufa bésu asura daan nañ jooy imaam Xuseyn di fàttaliku niñ ko reyee di ko waxtaanee kon nii la mbir mi tëddee woon ci bu njëkk ginnaaw ga nag ni ma la ko waxee la ci ay aada dugg ba ci aadaat yooyu duggee nag moo waral lii comme fii nii am na ñoo xam ne xëy na bu ñu amee lu leen metti dañuy dóoru nga gis am na ñoo xam ne bu ñu amee lu leen metti dañuy xalangu ci suuf si dëkk boo gis am nañ seeni réalité ak seeni aadaat yoo xam ne noonu la ñuy dundee waaye lu ci ëpp solo daal mooy aada yi nañ fexe rek ba na dëppoo ak diine wala boog lépp luñ ciy defit na doon loo xam ne diine terewu ko kon lii lañ bëggoon leeral wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voix de la vérité. Merci.